asalaamaaleykum yéen ñi safoo ko sago seen chaîne bi di Makar bi TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen dalaat ak jàmm si chaîne bi bu fekkee ne gan bi comme d'habitude ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp luñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot tey nag vidéo bi nar a ànd ak nga xamante ni mooy Ibrahima Sall bi ngeen ko xamut mooy kii ngeen di gis nii kii mooy Ibrahima Sall nag moom lan la comme ni ñuy wax droit de l'homme ñi nga xamante ni ñooy sàmm ak yelleefu doomu aadama noonu lañ koy waxee yaakaar naa ne si wolof quoi moom nag dafa wax mbir yoo xamante ni mbir yu doy waar loolu la si mbirum ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ak Sonko mbir moo xamante ni mën naa ne ñu ko si xam sax bëriwul moom ni mu si xam ni ñu ko si xam bëriwul moom buy wax day mel ni que ne ñoom film bi moom da ko seetaan carrément ba mu jeex maanaam mbir mi na mu commencé ba fu mu toll nii lépp da koo gis wala da ko fekkee quoi mu wax na nag ak yeneen vidéo yoo xamante ni moom moo njëkk a gis wala moom moo njëkk a yor benn vidéo Adji Sarr boo xamante ni waaw muy noonu kon mbokk yi déglu leen ki nga xamante ne xam naa ne mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko mii dama see xamatu dara man léegi mbir moo xam ne chaque jour ak lu bees lañ say dégg chaque jour nga dégg si loo xamante ni mosoo ko na dégg chaque jour nga dégg si loo xamante ni lu bees tàq lay doon en tout cas doy na waar mais nag ku si nekk yaay yor li nga xamante ni mooy sa ngëm-ngëm yaay yor li nga xamante ni mooy sa xelu bopp moo si xalaatee boo déggee mbir yaa koy analyser sa xelu bopp kon mbokk yi tey yaakaar naa déglu ngeen li nga xamante ni mooy Ibrahima Sall lu mu wax yéen nag yéen si joxe seen point de vue li mu wax nii ndax loo leen si xalaat lu ne wax leen ñu ko si commentaire yi bu leen fàtte ne di abonné activé cloche de notification bi waaye bu leen fàtte tamit di j'aime di leen sem sama gars yi di leen laal bii sama gars yi gratuit la du la ñëwee dara gaayen waaw te dañuy jàppale bu baax a baax tamit si li nga xamante ni mooy liggéey bi kon ñu ngi leen di jox dig daje si beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.